alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi way yi seen xarit Abdul Xaadir Buso moo ko def jëme ko ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam képp ku ko teewlu rek nga ñaanal ñu saadatu daarayni ñaan yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak mboolem réew yi jullit. wax dëgg nag Mustapha mi mooy ki yàlla faral yi tedd ngay ji ko foo koy gis xarit xalamal. wax dëgg nag Mustapha mi mooy ki yàlla faral yi tedd ngay ji ko foo koy gis xarit xalamal. insha Allah li ma nar tuddal la jóob pijikoom jub sell yiw tabe maandu mbokk royal ne ab jullit li ko war mu sàmm ko gesetam ambala yiw yi ne law yiw mel ne moom amatul. nan roy ci kii royukaay baa ngi xarit xalamal aw yoon a ngi ku gëlëm yaa def la lay gëlëmal. kon Mustafa xayru xalqi ngeen ji sunu royukaay man jëli man jàpp naa ngoy naa di moytu fetal li nag li tax ba ma jóg leeral ko bëgg ñu roy ci Mustafa xayru naa def leen ni wala gambal alayhi salli wasallim daiman saxalal ne bëgg nga tuufu bum wàññeeku kon bari lal alayhi salli wasallim daiman saxalal ne bëgg nga tuufu bum wàññeeku kon bari lal. lu waay di def na ca jiital yàlla ak yonenam ku roy na roy Mustafa kuy jàdd bul ko sosal. yàlla ko leeral seetal léppam amul lu lëndëm foo dégge wax rafetul du moom te bul ko takal. xuloo ki xeex ñaawi jikko gaaw a mer de amul ci Mustafa sunu roy teef kon bu leen ko amal. xuloo ki xeex ñaawi jikko gaaw a mer de amul ci Mustafa sunu roy teef kon bu leen ko amal. laxar wa ji jikko yàlla fóot ko bam seta set moom Mustafa ngeen ji mindeef roy ko day joxe pal. xalset na ma sax ci roy ki ndaxte yàlla ma am as njortu ngir sama mbon gi yàlla xëy ko setal. alay aska salaatin yàlla buur bari lal jàmm ak salaam sax ci yónneen rabbana teralal. alay aska salaatin yàlla buur bari lal jàmm ak salaam sax ci yónneen rabbana teralal. su njortu yi xawfu yeeg rajaa u nañ di lawal rajaane koy roy ci yónneen mbégte dang ko baril. yéram nu buur yàlla may nu man ci topp pour sa ndaw lu tedd li Mustafa man jili nang ma jubal. yéram nu buur yàlla may nu man ci topp pour sa ndaw lu tedd li Mustafa man jili nang ma jubal. Muhammadun doomi Abdullahi buur sa xalal ci moom salaatu salaam mu yàlla nang ma cëral. Muhammadun doomi Abdullahi buur sa xalal ci moom salaatu salaam mu yàlla nang ma cëral. Muhammadun doomi Abdullahi buur sa xalal ci moom salaatu salaam mu yàlla nang ma cëral. alhamdulillahi rabbil alamin.